jërëjëf mbokk yi topp Info SN 221 di leen ñaan ngeen wéy di abonné ki nga xam ne bi nag mooy Pape Alé Niang ginnaaw bi nga xam ne bi ci la génn kii nga xam ne bi nag moom mooy député bi di wuyoo ci turu Guy Marius Sagna nag moom dafa demoon fi nga xam ne bi mooy ci kër Pape Alé Niang ngir nemmeeku ki nga xam ne bi mooy Pape Alé Niang mais daal lu ci bari li nga xam ne bii moom la sénégalais yi daal di seetlu ci ki nga xam ne bii mooy Pape Alé Niang ak jeexaayam goo xam ne bii jëlee na ko fee ca Sibi Xotaan ca kaso nga xam ne fa la nekkoon ki nga xam ne bii nag mooy Thiaba nekk benn doom ci ki nga xam ne bii mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi Thiaba moomu nag fan yi dañ koo arrêté ndax dañ koo fekk fi nga xam ne bii mooy cité Mixita mu ànd fa ak ay góor ak i jigéen ñi ñuy tox li nga xam ne bii moom mooy yamba ba tax ñi nga xam ne bii mooy takk der yi daal di jàpp kooka di Thiaba jàppaale ñi nga xam ne bii ñoom la àndalan daal di leen yóbbu fi nga xam ne bii mooy ca Ndungu Siin jërë ngeen jëf mbokk yi topp Info SN